amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Farba Ngom mu mel ni sax nag moom làmminam nekkul ci biir pocham ginnaaw meeting bu rëy ba mu doon amal doon ndar képp kon campagne bi foofee ca Agnam fa mu fekk baax ay kàddu la yëkkati moom mi ñu investi ci liste nationale bu coalition takku wàllu daal di tontu Elimane jëwriñ di Ousmane Sonko moom mi jiite kon parti Pastef di ko xamal ni moom griot la te itam kontaan na ci te itam loolee bég na ci loolu. ginnaaw mu nekk nag géwal ci ndey ci baay am itam rek ay soxna yoo xam ne ay griot lañu maanaam ay géwal lañu mu ni nag ak lu mu mën ci demee rek mu jàpp ni itam moom ay doomam sax nag ay géwal la ñuy rek daal di sëyal te am nañu ci sëy ak ay géwal kon loolu da ciy kontaan moom Farba Ngom mu mel ni kàddu yooyee kon metti woon na ko loolu moo waral kon mu daal di si tontu Ousmane Sonko di ko xamal ni ko yàlla nag moo dogal mbir mi te itam nii la ko defee te na mu ko defee dañu koy nangoo ca na mu mën ci demee lu am rek ñu xam ni moom rek moo ko daal di dogal. Cheikh Yérim Seck yëkkati ay kàddu ca ba muy janook Maïmouna Ndour ca télévision boobee di 7TV la mu xamle mooy ni Barthélémy Diaz nag su ñàkkee kon rek ci élection yi dana rek ñàkk Ndakaaru kon waa Pastef dañu ko foqati nangu ko ca loxoom moom taskatu xibaar bi loolee la xamle ci nag xam-xam bi nga xam ne am na ko ci wàllu politique ñeen itam résultat yi nga xam ni boo moywul rek kon du nekk ci kii di Barthélémy Diaz maanaam kon ma du ci am ndam ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru novembre bile mu ni kon la mu mënti def rek mooy am ndam ci mbir mi bu ko defee kon mairie Ndakaaru mu des rek ca moom Barthélémy Diaz moomee Cheikh Yérim Seck di wax ni kon leneen itam la mu mënti def rek bokk na ci kon mu ni mu daal di rek nangu kon jëm ci li nga xam ni rek moom mooy taxawaay bi ak li nga xam ni moom la ñu signé kon ñeel itam rek lépp lu mu mën ci doon ndax fi mu nekk nii kon proposition bi rek ci Ousmane Sonko lay daal di nekk te boobee itam dana rek mën a metti ca moom. démb ca caravane biñ doon amal fii ci Ndakaaru moom tête de liste bu Pastef Ousmane Sonko adduwaan na ñeel kon rek kàddu yi nga xam ni moo tukkee woon rek ci mbiru 94 milliards yi daal di xamle ni lu jëm ci mbir moomee nag ñu ngi koy gëstu. ay fan a ngi nii kon ñu ciy daal di wax l'observateur suñu naataango yi di xamle itam jëm ci engagement biñ ca teg ak lépp loo xam ni teg nañu ko lépp nag jur ci wàllu politique tax na quotidien bi duñu xamal ni lañu ca diggee yépp kon danañ ko ca def nag te saytu ko bu baax a baax moom Ousmane Sonko moo ko xamle mu ni dossier boobee daal nag moom fi mu nekk nii danañ ko rek daal di topp ñeel kon erreur yi nga xam ni ñoo ngi ko ciy tudd ak lépp la ca manqué lépp lañ ca war a def lépp danañ ko saytu ba xool rek mbir mi fan lay rek daal di mujjee.